ko teg ci kaw ak nit te loolu mooy tooñaay yi nga xam ne Israël mi ngi koy teg ci kaw Palestine ak i nitam mu loo xam ne lu yàgg la nag waaye day mel ni jamono yu ñu toll moom dafa yegg foo xam ne li ñuy wax jéggi na dayo ndax lu yàgg la loo xam ne da ngay wax ne depuis 1947 wala lu ko jiitu waaye fi ñu toll nag dafa yegg foo xam ne moom xel mësul xalaat na dana fa yegg li ci gën a metti nag mooy day mel ni jullit ñi ñoo déggut wala dañoo fàtte la suñu borom waxoon ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci diggante jullit ak morom ndax wax na ci ñaari xadis yoo xam ne suñu ko bàyyee xel jullit dañu am yeneen taxawaay yoo xam ne war nañ koo taxaw ci mbir mi te loolu day mel ni bu ñu xool ci geneen wet gi moom ki nga xam ne tey mooy def tooñaanga yu métti yooyu ak fitna jooju ci kaw jullit ñi moom day mel ni ay kilifaam te moom ñi koy jàppale waxtu bu nekk ñi ngi taxaw ci kanamam di ko gën a dooleel ci la muy def waaye ñu gis ne jullit ñi ñoom daanaka seetaan rek lañ nekk te loolu bu demee ci xadiis sallallahu alayhi wa sallam bi njëkk waxoon na ne al muminu lil mumini kal bunyan yasuddu baaduhu baada wa sabaka bayna asaabiha sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ay jullit seenu jàppante seenu dimbalante dañoo war a mel ne ay birik daa day korosante ay baaram moom sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lan tey bâtiment bu mën a doon balaa moo taxaw faw biir yoo jàppante loolu mooy kon jullit ñi fu ñu war a nekk ci àdduna lépp lu métti bi nit ñëpp la war a métti lépp lu nekk ñëpp la war a nekk jàppalante dimbalante moo tax waxaat benn xadis ne masalal muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasad isa staka minhu udwan tadaa lahu sairu jasadi bichahri wal humma aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne jullit ñi ñu war a mel ci bëggante ak soppante ak dimbalante dañoo war a mel ni jëmm ndax jëmm la maanaam kat bu ci ab cër bi metti yaram bi yëpp a ko yëg cër yëpp a ko yëg tey bët su doon metti loxo bu ne sama yoon nekku ci tànk bu ne sama yoon nekku ci waaye bët bi su mettee loxo bi dana ko yëg cër yëpp a ko yëg moo xam ne kon jullit ñi noonu lañu waroon a demee ci seen diggante waaye li ma ko waxee léegi tey mbir moom ba mu tàmbalee ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre ni ñu nekk ba léegi daanaka lépp ci réew jullit ñi ci ay wax rek la ñuy def discours rek waaye taxawaay boo war dëgg-dëgg ci jullit digganteem mbokkum jullitam te ñu gis ay junni nit di faatu te fii ñu toll Israël li mu faatu woon Palestine ci nit toll na ci 3785 personnes ñetti junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñeent ak juróom li ci ëpp di ay gone ak jigéen li ci gën a métti yi bëgg dem boo njaay bëgg dem bu ñu fekk hôpital boo xam ne li ci ëpp ay xale fa nekk ak jigéen ñu daw làq ñu bombardé leen rek ñoom juróomi téeméer nit te ba léegi dama ko waxee mooy lépp ci jullit ñi daanaka yëguñu sax la xew te moo ne moom de boo xoolee bi waa Hamas jógee dal ci kawam ba rek ñoom junni nit ca saasa la Amérique bi nga xam ne mooy ndayam taxaw yónnee ko ay ngànnaay yónnee ko ay soldat yemu ca suñ président jóge Amérique ñëw ba Israël di ko jàppale si ana jullit ñi ñoom tey ban président moo jóg ci jullit ñi ci àdduna bi dem Palestine kan ci ñoom moo yëkkati ngànnaay jox ko Palestine kan ci ñoom moo yëkkati dund jox ko waa Palestine benn ba sax ñu doon wax ne dañu yóbbul ay dund Palestine sax ay yóbbu leen ab dund dañu leen menacé ñu bu ñu ko defee ñu bombardé la ñu bàyyi kon ana jullit te bu ñu xoolee ci àdduna bu ñu wax ne àll àdduna ci dañ ci ëpp ñu ngi ci loxol jullit ñi ñu ne jullit ñi ëpp ci àdduna ci lim
loolu fan lay feeñe dem ba réew mi tam noonu nga rey ñii ñenn ñi gàddaay nañ seen i kër daw génn réew mi ñii ci des mu ñoo gàddaay ñu ngi toog dëkk ci ay montagne ñu dëkk ci ay bax nga bombardé lépp lu fa nekkoon ci immeuble nga bombardé ko mu daal même bu dul woon jullit sax ak humanité maanaam ak nite rek nanguwul loolu waaye tey ay kuréel yi sàmm ak yee def doomu aadama luñ ci def wala ñu wax ko ci te moo ne bu fekkoon ne tey benn nit waxuma la am réew waaye benn nit rek ci ñoom ñu bokk si ñoom kenn kuñ ci laaloon rek ñëpp di taxaw ci misaal rek bi Hamas bombardé Palestine ba ñu xëyee Israël ba ñu xëyee réew jullit ñu bari réew yëpp sax man daanaka àdduna bépp ñu ci ëpp si ñoom def nañu ay déclaration di ko ñaawlu ba gisuñ réew yi nga xam ne moom gëstu la ñuy bale waaye ndax bi nga xam ne Israël ñu rey ay jullit rey ay gone rey ay jigéen ba ci ñoo xam ne ñu soog a judd ne ci hôpital ñu bombardé leen tey ñoom lu ñu ci def wala lu ñu wax ko ci ñëpp ñu ne pat jàppe ko sax mooy normal daanaka yéemu ca Israël wëlbati ko waat di ko tuumaal Hamas ne ñoom ñoo ko def te lu ci gën a metti mooy dem ba ñenn ci média international bi di ko jàppee ci loolu di véhiculer ay information di wax ne Hamas ñoo ko def te muy loo xam ne du dëgg ñëpp xam nañu Israël moo ko def waaye lan am na ndey ju ko protesté am na ndey ju ko jàppale jullit ñoom ñu ngi ci fitna ñu ngi ci coono ñu waa Palestine amuñ kenn ku leen jàppale wala boog néew na ay benn ngay dégg ci ay président yu ci wax jël édition te daanaka ci làmmiñ la yam ay discours waaye dëgg réaction bi ci war a am amut kon ana jullit gi ñu doon wax ana jàppalante gi ana dimbalante gi tey bu ne wax leen bu ne ba ñu ne alal àdduna ji li cëpp mu ci loxol jullit ñi tey ku ci waroon a jiitu Arabie Saoudite ci jàppale Palestine ku ci waroon a jiitu réew yu bari ñu xam Qatar ñaata milliards la yor ñaata la ci xaalis kenn xamul ndool waaye tey bu nee ba sax ñenn ci réew yooyu tey lañ tal mooy fo ay caaxaan yëngu sax ay jullit ngi dee ci àdduna bi te Arabie Saoudite nga xam ne tey bu ñu doon joxe misaal da ngay wax ne bu doon kër la nga ne mooy xañ na mooy borom kër gi wala nga ne mooy chef de village bi nga xam ne tey jullit ñi tey bu fekkoon la war a am na tey moo nekk seen delluwaay waaye mal xasaf tey ña fa nekk luñ tal mooy tabax bërëbu foowukaay jël ay milliards di ko def ci ay football kat di ko jënd ay football kat di préparer ngir organiser coupe du monde ñoom ñu lañ tal ay jullit di dee ay xale di dee ay jigéen di dee mabbu seeni kër ñuy gàddaay ñoom ñuy foo ak jaaxal te moo ne bu ñu koy alxuraan ba suñu borom di wax ci aj waasina fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ba ca jeexital aaya ba lu mu ca teg li yasaadu manaafi'ahum mooy jullit ñi bu ñu jógee di aji bàyyi ko ci réew yu nekk di paas ay millions dem di ko fa dépassé Makka nga xam ne aj gi Makka ay milliards la ciy gagné la doon njëriñ mooy jullit ñi bu ñu dellu seen réew gis njëriñal aj mooy yëngu ci réew mi dem aji Makka am tuyaaba waaye xaalis bi dugg Makka fu ab jullit ne ci àdduna dafa waroon a yëg ne alal sàngam mi ngi dugg Makka mooy la bu ñu paree bu ko bitikuwaat fekk réew yi néew doole ci ay jullit ñu ci jàppale te ku ci war na gi di Palestine jàppale leen ci dund dem ba ñu réew ma ñu dagg courant bi dagg ndox mi doomu aadama ba amutut lu koy gisal fu muy leerloo amutul ndox mu jëfandikoo loolu doy na mbugal yemoo di nag ñuy bombardé seen kaw bu dee bëccëg tey alal yooyu nga xam ne wax naa ne tey mooy ay milliards yu waroon yu dugg Makka te jullit ñi war nañ ko jëfandikoo waat seen biir tey ni ñu koy def ñëpp xam nañ ko mooy du ko fooye di ci organiser ay coupe du monde préparation jënd ay joueurs yi gën a seer leen ci fay di ci préparer ay tabax yoo xam ne su paree la islam gënoon a bañ lañ fay def projet yooyu lañ nekk kon yëguñu sax ay jullit a ngi dee ci seen mbokk ñu ngi faatu ci Palestine ñii ngi ñàkk seen i kër ñii ngi ñàkk seen i loxo ñu ñàkk seen i cër lu jëpp nag bi ay gone ak jigéen kon loolu képp ku jullit war nga ci am aw naqar war nga ci am aw tiis te ñaan suñu borom ndax nag man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al-iman
lu ko ma xaala saa loo xam ne ku gis yéen munkar su ko mën a dund ak loxoom na ko dund ak loxoom loolu ñu ko mën xam nañ ko su ko mën nag wax ci làmmiñam méttali ko su ko mën na ko naqarlu ci xolam bi des mooy nag ñaanal yàlla suñu mbokk yooyu ci Palestine suñu borom dimbale leen ndax wa ma nasru illa lillah yàlla rek a mën a dimbale kon yàlla na yàlla dimbale yàlla na yàlla gën ci musiba bu mu def seen kaw ak coono yooyu ak tooñaa ngay méttee ni seen kaw yàlla na ci yàlla gën a yàlla alak noonu bi nga xam ne moo leen koy teg ak képp ko jàppale bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tomb ñaaral bi am naa lu sori foofu sax te mooy rek ba tey bu ñu jëlee ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fàttali loolu ay saxaabaam leen moytundi ko loo tooñ ndax tooñ lu doy waar lu danger la te nag lu yomb la waaw te jamono ji ñu toll bu ñu demee ci nettali Ibnu Abbas radiyallahu anhu wala anhuma mu ne gën ci nuñ suuf si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nga xam ne da doon yónni Muaz ibnu Jabal ngir mu dem Yaman boo ko tam ko waxoon mooy yow Muaz ittaqi daawatul mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allah hijab mooy ne ko yow Muaz soo demee Yaman na nga moytu ñaan ak ku ñu tooñ na ngay moytu ak ñaanam ndax diggante mooy yàlla du am kiiraay mooy soo naan allahumma rek suñu borom ne ko labbayka kon nag kenn ku nekk ñun loola mën na koo jël def ko yëbbal te mooy lay moytu ak tooñ moo xamul gu mu tay la wala gu mu tay rawatina nag gu mu tay ni ki sax mën ngaa tooñ te doo ko tay waaye nag rawatina tooñu tayef moo asaasan daan na ko wattandikuloo saxaaba yi jëm ci waaru waaw yu tar li wax ne da leen fegu ci tooñ ngir mën a mucc ci ay mbugalam mën a mucc ci ay métitam mën a mucc ci ñaanu booy tooñ yi daleen soo ngi tamit ne ni ngeen sàmm deri gor yi ndax tooñ dana am ci derab jullit nga teg ci beram loo xam ne ak tooñaange la moo tax moo xoon ne al muslim man salima musliman min yadihi wa lisaanihi jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñu mucc nañ ci loxoom mucc ci làmmiñam mooy du tooñ kenn te itam du yàq alal kenn wala mu dóor kenn kon nee na da leen soññ ci ñuy sàmm ci deru gor ñi waaye sàmm seen alal tamit muy dañ yàq alal kenn waaye maa ngi ci diggante nit ñi fi mu toll nag yam mu toll ni mu ko waxee léegi tooñaange bari na lool te yomb na lool bari na ci deru nit ñi nit di tooñ mbokkam jullitam ci di yàq ab daram wala boog di teg ci daram loo xam ne du noonu même sax bu waa ji defoon nag su noonu sax loolu daal gën a bëgg mooy soo ko mënee waar fàttali ko mu dellu ginnaaw soo ko mënut nga maandu ci wala nga ñaan ko yàlla mu génn ci la mu nekk waaye léegi yemutuñ sax di xaar nit ki def naka sa noonu waaye dañu taxaw di ko sosal sax ngir yàq ab daram loolu bokkul ci li gën a mat a moytu moo saa saa waxoon na ne ñetti ngi nit ñoo xam ne suñu borom du dara seen ak ñaan saa bu ñu ne allahuma mu ne labbayka ñoo ñetti ñan la mu ne as-saa'imu xiina yaftur ki woor ba ngoon waxtu ba muy dog saa bu ne allahuma suñu borom ne ko labbayka ak tan wala imaamul aadil njiit lu maanu ak lu mën a jiite nag su yem maandoo rek ni saa bu ñu talee joxoon ñaan suñu borom wuyu ko ñu teg mooy kan wa daawatul mazlum ak ñaanu ku ñu tooñ képp ku ñu tooñ ba xolam jeex bu tàll la joxoon ñaan suñu borom wuyu ko kon loolu war a tax kenn ku nekk ñun war a gën a góorgóorlu di moytu ak tooñ ak lépp lu indi ak tooñ moo xam ci nit ki jëmmam la mu xam ci alalam la wala ci njabootam la te léegi mel na ni yomb na lool kon nañ ci góorgóorlu baax a baax di ko sàmm suñu kémtu lay kattan ndax kat ëllëg yowal xiyaam te tàggat doomu aadama mooy tooñaa ngi doxoon diggante moom nit ñi rek ndax suñu borom moom nit ki mën na ko tooñ ba noppi moom jéggalu woo ko sax mu jéggal ci coobareem rawatina boo ko jéggaloo ndax moom moo ko wax ne képp ku ma jéggalu ma jéggal la waaye nag
ab àq jullit moom suñu borom yoonu nekku ci ki nga ko tooñoon rek moo la ko mën a jéggal wala bokk ñu fayee ko say jëf yu baax wala bu sa jëf yu baax jeexee ñu fayee ko sa safaan ñu fayee ab safaan wala yaasu billah kon suñ bi waxoon na ne ëllëg yomal xew ñu gën a ñëw nekk ko ku ñu fàllas mooy lan ñu ne koo xam ne ba mu nekk ci àdduna daan def jëf yu baax yu bari bari daan na taxawal waxtu suñu borom yi muy farata yi daaw ko tardé waaye di góorgóorlu ci nawaafil yi moo xam muy julli wala koor wala jàng alxuraan wala saraxe wala zikar tur yàlla lépp luy xeetu may tuyaaba daana ci farlu ba ay tuyaaba bari lool ñu ne waaye nag daa wut moytu der nit ñi mooy daan na tool nit ñi daan na xas kii daan jël alali kii daan yàq dara kii daan yàq alali kii maanaam daal mu mucc ñu woon ci làmmiñam mucc ñu ci loxoom len yow la xiyaam mu ñëw ak tuyaaba yu bari da koo gis ñee ko ñu wàtte ba mu war a def àjjana borom àq yi taxaw loolu ko kii ne ko yaa ma xasoon kii ne ko yaa ma tooñoon ci nangam kii ne ko sama alal gi nangam kenn ku nekk taxaw suñu borom ne jël leen seen àq ci moom kenn ku nekk ñu xool lam la amee ci àq ñu tibbi sa ci tuyaabay waaj jox ko ñeneen ba waaj ne amoon ci tuyaaba lépp jeex takk seetu dara te borom àq yi jeexul nee na ñu taxaw naa suñu borom day suñu àq la ñuy laaj bu waaj seetu dara ñu ne déedéet jeexal na takk ci yu baaxam ne kon nag nañ jël yéen ñu amee àq nañ jël seen i bàkkaar sëf ko waliyaasu billah ñu jël bàkkaar yi borom àq yi sëf ko waa ji nga xam ne borom mooy borom tuyaaba yi bari woon ba bàkkaar yi gisee ko gann ba foofu lay jaar waliyaasu billah dem safar waliyaasu billah loolu mooy fallas mooy perte dëgg mooy loolu moo tax benn borom xam ne boo xam ne man de fekkoon danaa tooñ wala muy jëw kenn laa koy def wala boog ñenn laa ko def ñu ne ko mooy kan ne sama ñaari waajur mu ne fekkoon day wax ab safaan ci nit wala muy jëw nit ay waajur la koy def ndax nee loolu mooy da ngay jël lu baax di ko jox ab jàmbur nee na sama jëf yu baax sama waajur doomu laa ko yéene wala misaal day bëgg a xam ne ko nit ki waxtu bu nekk war nay góorgóorlu ci di moytu di tool nit ñi moo tax sëñ bi daan wax ne na nga ragal ak tooñ yow nit ki na nga ragal ak tooñ waaye nag bul ragal ak i tooñ maanaam ki lay tooñ moom bu ko ragal ndax kooku moom li anna zalima la yadurruka illa bi masiyatillah ñu kii tooñ moom du la lor mukk ci lu loo xam ne suñu borom moo ko namm tooñkat bi ñëw ci yow du la lor nee na lam lay lor suñu borom moo ko dogal kooku bul ragal tooñ ji mu tooñ ci kaw waaye yow na nga ragal ak tooñ yow mooy yow bul tooñ kenn waaye nag bul ragal ko tooñ daan ne wa zulmu yadurruka wala yanfa'uka te tooñ moom da lay lor waaye du la jëriñ doon de sax nga saa nit ki gis na ne mën naa gis ne kat tooñaam gi mu tooñ am na si njëriñ ndax day fekk nga alal jàmbur nga fexe ba nax ko ba jël alalam wala nga jaay ko doon jël alal ji ci saa mën ngaa yëg ne xañ na juróom la njëriñ waaye am déedéet loolu du njëriñ de moo tax ak tooñaange ay lor la am waaye amul njëriñ daal lépp loo xam ne nga ko fàgg ci tooñ wa kullu ma iktasabtuhu bi zulmi fa sawfa yuxazu minka zulman kama azlam daal ne lépp loo xam ne ci tooñ nga ko fàgg ko ba am ko xamal ci tooñ lañ koy nangoo ci yow loolu mooy li arab bi di wax naan kama tuddoon tuddaan ku nekk la nga leb lañ lay fay mu ne kon lépp loo xam ne da nga ko fàggoo ci ak tooñ ba jot ci xamal ne ak tooñ lañ koy nangoo ci yow kon nag kenn ku nekk li nga xam ne nit ki da ngay def sa bopp jullit ñëpp ni sa bopp defal jullit ñëpp ni sa bopp mooy lépp loo bëgg sa bopp nga góobu jullit ñëpp lu bañ sa bopp nga bañ sa jullit ñëpp tey moytu ak tooñ ndax kat fi ma daanle mooy daal di waxoon ne az-zulmu zulumaatun yawm al-qiyaama tooñaange ay lëndëm lay doon yawm al-qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal kon nañuy góorgóorlu baax ci sàmm di moytu tooñ suñu mbokk jullit rawatina nag ci tayef bu dee njumte tamit ñu koy jéggul bu fekkee tayef tamit la gën mooy nga jéggul ko borom mu jéggal ko balaa ëllëg ndax kat li nga wax ne ëllëg yawm al-qiyaama moom fay alal amu fa la fa am mooy fay yëpp ci ay jëf te nag jëf-jëf yu baax ba noppi dañoo xam fay ko ba mu jeex dara jëru ko te nag loolu la koy waral mooy ñàkk a sàmm ak ñàkk a moytu ak tooñ yàlla nañ ci yàlla musal
yàlla suñu borom defal dégg ak topp te xiin ci boppam te jàppal nañu aw yoonam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi alwahid alahad alfarid aljami samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu wassalamu ala rasuli salaam alladi ba'athahu arrahman arrahim zikran rasulan mudassiran musammalan sayyidina muhammadan raufan rahiman insanan mukammalan wa ala alihi wa ashabihi alfuqara al ardi umara samai amma ba'du fa ya ayuha annas ala ma usitu bihi nafsi usikum bi taqwa allahi wa taatihi annajatu wa u'assirukum an ma'siyati wa mukhalafati alhulkatu qala ta'ala azza wa jalla faman ya'mal mithqala sharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala sharratin sharran yarah aslaha allahu balana wa balakum ghafiran lana wa lakum adh-dhunub amin. الحمد لله كنز الكرم المجيد القني العزيز العميد كنز الفقراء الصوفية المتوجهين إليه صدقا بالشبر والصلاة وإنها لكبيرة إلى على القاشعين والصلاة والسلام على من قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق سيدنا محمد الموصول المعدي وعلى آله وصحبه المقتفين الآثار المعديين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا ما نهى عنه وأهزر وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم ولو غفور رحيم غفر الله لنا ولكم ولجميع الخلق عامة آمين.